أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله هدانا لدينه الذي أكمله وأرتضاه والصلاة والسلام على نبيه سيدنا محمد الذي اجتباه من خلقه وأصطفاه وبعد نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam nuyoo yi gën a rafet te gën a jekk nag rasulullahi muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyee ñu ko mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. tey suñu bindub tey muy jikkoy murid saadiq te Sëriñ Tuubaa xaadimu rasul fonk ko ba bind ko ne ndax dafay bañ murit boo xam ne dafa woro. kon tey suñu waxtaanu tey mooy lan mooy jikkoy murit saadiq, tënk ko ci ni ko Sëriñ Tuubaa xaadim rasul tënkee, waaye du ñàkk ay misaal yoo xam ne dana ci rot ci biir waxtaan wi yoo xam ne danañ ko ci leeral insha allahu taala. Sëriñ Tuubaa dafa ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarku ixtiraadil mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabul ixtiyaar li xusni zannihi bila inkaar fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku shiqaat. Sëriñ Tuubaa xaadimu rasul radiallahu taala anhu dafa ne sifaati saadiqul muridi, jikko yi nga xam ne mooy tax jëmm ji doon murid saadiq bi ixtisaar arbaa, ci yoo xam ne def nañ ko ci tànn nañ ko ñeent la. nazamtuha ahmadu naa nee na woy naa ko xawfa ixtiraar ngir ragal rek murit boo xam ne dafa wor. bi ci njëkk nag ci ñeenti yooyu mu ne asidqu, murit da ngay dëggu fii mahabbati cheikhi, ci bëgg bi nga bëgg sab sëriñ abad ba fawwu, waaye dangay dem di gën a bëgg waaye doo dem mukk muy wàññeeku. mu ne suma imtisaali amrihi xaysu warat, topp it yow taalibe bi nga jàpp ci ndigalam, nga jëfee ndigalu sëriñ bi saa yoo xamee ne ndigal jib na. sëñ Abdul Ahad Mbàkke daan na wax ne ndigal bu mu xam sa yitte, ndigal bu mu xam sa yitte mooy kon su ma imtisaalu amrihi, nga jëfee ndigalam xay su warat saa yoo yégée ne sëñ bi joxe ne ndigal. wa tarkul ictiraad, nga bàyyi gaaral mutlaqan ci boyal, maanaam doo ko wutal benn sart, doo ko wutal benn jamono. bàyyi gaaral, bañ a gaaral daa bokk ci sart murit yi, jikkoy murit saadiq yi. waaye bu sëriñ bi wootee wala mu digle nga ne man de sama njàng mee ma jaaxal, wala man de sama liggéey bee ma jaaxal, wala man de sama kër gee ma jaaxal. ñu bàyyi xel ne mag ñii daan nañ fase seeni soxna wuyu ji santaanim sëriñ bi, ñii daan nañ tas seen kër daal di dem ngir lan dabi sëriñ bi. saa yu ñu demee ba am luy soxla bu ñëwee kuñ fa fekkaat baax na, kuñ fa fekkatoon it jéggal nañ la. kon wa tarkul i'tiraad, bàyyi gaaral, taalibe du gaaral. saa yu ndigal jibee dem rek toujours taalibe bi war nay bañ dara loo xam ne dana dox digganteem ak sëriñ bi. ngeen ànd dem ci sëriñ bi rek, wala nga jaar ci kawam jàll dem ci sëriñ ba, wala mu bala nga dem ci sëriñ bi. taalibe noonu lay doxee, waaye dara la wa bu mu ko teree dem ci sëriñ bi. wa tarkul i'tiraad, bàyyi gaaral. te ngay gëm ne lépp loo am fépp foo nekk ndigalu sëriñ bee la fa bàyyi. mutlaqan ci lu mu mënti doon, maanaam wutalu koy sart. moo tax ma limal yi nga xam ne moo gën a siiw ci jamono nit yi ci yëngu. mu ne walaw bi baatini alayhi, donte ka ca gannaaw wam la fii ma qad rawaw, ci loo xam ne nettali nañ ko. moo xam xibaar bu bàyyi ko feneen ñëw wàcc ci yow, bàyyi ko ci sëriñ ba te muy ndigal yow jóge jëfi ko, waaye bu dee liy ayibal yow sa yoon bu mu ci nekk. bu dee luy yàq yow sa yoon bu mu ci nekk. bu dee luy wàññi mbëgg la wala luy wàññi ngëm yow sa yoon bu mu ci nekk.
ndax nit kat jokk na ci sëriñ ba amul benn wilaaya nara dem sax safara tekki waaye ak baaxam ak gëm sëriñ ba ak topp yàlla gi muy topp aju ci gannaaw sëriñ bi loola tax na kat nit kooko dem na ba am martaba goo xam ne kenn ci borom jamono yi dañ fay jóge ñuy wut ko remplacer jël kooko mu remplacer ko waaye tamit won ko géttu sawara sëriñam waaye muy jaamu yàlla ba yàlla seppi gétti sawara ak sëriñam yóbbu ko àjjana waaye loolu yëpp taxul mu woon ko ne ko maa tax nga am nangam wala amoo dara ji sàngam kon watarkul ictiraad taalibi du gaaral mutlaqan nu mun ci doon walaw bi baatinihi alayhi donte ka dangaa nëbbu sëriñ bi ni ngay mel boo toogee ci kanamu sëriñ bi ni ngay mel boo nekkee ci jotaayu xaside yi ni ngay mel boo nekkee ci bërëb yi ñuy tuddee yàlla noonu nga war a mel boo wéetee sëriñ Tuubaa suñu saaka nee na ko borom zahir la soo xam ne baatin ba yàqu ko borom zahir la soo xam ne baatin ba yàqu ko mu ne wa maaxu bokk na ci tamit jikkoy murid saadiq salabul ixtiyaar doo am dara looy tànnal sa bopp yow daal bëgg sëriñ bi rek dégg naa benn mbokk mu baax muy wax ne ñun murid sëriñ bi rek la ñuy wër tey bu ñu xamoon ne sëriñ bi football la bëgg bu ñu xëyee ñu ñëpp sori kilot waaye bu ñu xamoon ne béjjén la bëgg ñu tekki maxtu mbay ku xëy wuti seeraas wuti béjjén te loolu lu wér la murid yi foofu lañ nekk Sëriñ Tuubaa rek la ñuy wër wa maaxu bokk na ca salabul ixtiyaar bul tànnal sa bopp dara daan naa wax ci samay jotaay lu bëri bëri murid du nam dara li xusni zannihi ngir rafetuk njortuk taalibe bi bila inkaar ci lu ànd ak weddi taalibe du muy mel dara sëriñam ci wilaaya du muy mel dara sëriñam ci lu baax lépp lu ñu ne sëriñ bee ko def te muy lu baax jàppal lépp lu ñu ne sëriñ bee ko digle te muy lu baax jëfeel lépp lu ñu ne sëriñ bee ko tere te lislaam tere loola bàyyil noonu la taalibe di doxee taalibe warut bëri sax li muy di jëtti warut xalaat di jox ndigal sëriñ bi warut xalaat di orienté sëriñ ndax ab sëriñ dana la jox ndigal boo xam ne nga yaakaar ne lii kat lu dëng la fekk ne am na lu mu ci jublu ni ko sëriñ ba waxoon ne ko soo de sa bopp way jur bu góor laa soxla mu dem ci guddi ga ñii bañ waaye moom ka nangu dem ci guddi ga dagg bopp kam fa fekk yaakaar ne way jur bu góoram la ndekk kooku kat da doon ñëw di dëngee way juram wu jigéen te kenn xamu ko saa yu way juram wu góor génnee waaye moom ba mu defee loolu ko sëriñ bi digal jëf na ndigal lu sëriñam am na ngërmaande sëriñam am na ngërmaande baayam am na ngërmaande way juram bu jigéen te da koo def nag ci kumpa kon li xusni zannihi taalibe bi da ngay rafet njortu bilaa inkaar te doo weddi sëriñ bi nee na bu fekkee ne yow toujours yaa ngi gën a bëgg sa sëriñ te dëggu ci bëgg gi nga ko bëgg lum la digal nga jëfe ko lum la tere nga bàyyi ko te lépp lu saa yu digal jege doo gaaral doo am dara loo xam ne danga koy tawat ci mbiram ci kanamu sëriñ bi dara luy gàllankoor sak taalibe te luñ la wax ne ci moom la bàyyi ko nga gëm ko ànd ak moom ci rafet njort te doo weddi ñu ne fa kullu man jamaa képp ko boole haadihi sifaat yi la jikko minal muridi ne ci murid yi fa yudriku shiqaat kooku moom mooy ki nga xam ne moom mooy am texe jikko yi daal ku ko boole ci taalibe yi kooku mooy am texe sëñ Musaa Ka bind baatub murid saadiq muy juróom-ñetti baat bu ci nekk mu am lu mu ci sarax sëñ Musaa Ka nee na murid miim gi mooy muñ ak maandu nee na raa gi mooy rafet njort yaa gi mooy yaru ak yitte yaru am yitte nee na deel gi mooy dégg ndigal dëggal nee na saat gi mooy sellal say jëf nee na liif gi xëcc saat gi mooy indi hàddiya nee na deel gi mooy dëddu àdduna daw lu ñu tere nee na xafara gi mooy xër xamlu kon njëkke kon murid saadiq balaa nga koo doon faw nga nangoo jàng xamlu mooy xaaf gi xër xamlu mu nekk it faw nga bàyyi àddunaa ki bagaasam ndax àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kasob jullit la di àjjana yéefar boo fi bëggee dundee nag mu mel ni àjjana ci yow kon su boobaa da ngay nekk ci beneen martaba boo yëgul waaye tamit faw murid bi di daw lu ñu tere mu waxit ne faw muy sellal ay jëfam indi àddiya dégg ndigal dëggal yaru am yitte muñ maandu
rafet njort kon yi faw murit bi boole kon boo xoolee ni ma la ko limalee ca lim bu njëkk ba mooy miim gi raa gi yaa gi deel gi saat gi liif gu dog gi deel gi xafara gi benn bu ci nekk wax na la nan la ci murit bi war a jikkoo mu ne safaanam nag yii moom ku koy dundee nee na yooyu moom nekk goo murit saadix mu ne miim gi mooy mer raa gi mooy rëy réew nee na yaa gi mooy yokkat nee na deel gi mooy doyadi déggadi nee na saat gi mooy séeniin nee na liif gi xëcc saat gi mooy ak maanaam doo lu ñëw rek nga ne garaawut amul solo nee na deel gi mooy dandal ndigal maanaam àndal ndigal su ndigal ñëwee nga puus ndigal loolu ne ci leneen dindi ndigal waaw ndigal lu ñëw nga lëntal ko déggee ko neneen nee na xafara gi mooy xat xol xuloo ak xuloo nee na safaan yii moom ku ne ci yow moom xamal ne moom nekk goo murit saadix moom mer rëy réew yokkat doyadi déggadi séeneen amul solo garaawul dandal ndigal maanaam ndigal lu ñëw nga puus ko ak dindi ndigal ak xat xol ak xuloo yii moom du nekk ci murit saadix ku mu nekk ci yow kon xamal ne kat yow bokk goo ci rang bi yàlla nañ ci yàlla boole te benn bu ci nekk ci ñun yàlla na ko suñu borom dindi Sëñ Tuubaa wax ne ba tey ci bayit yi muy leeralee meloy murit ñu jokk ko ci Sëñ Tuubaa nee na wasul murit yi melow murit bi tarkuxul iraada fokk mu bàyyi ak nameelam li wajhi man yafalu ma araada ngir jëmm ki nga xam ne mooy def lu ko soob muy suñ borom nee na murit saadiq faw mu bàyyi bëgg-bëggam jublu bëgg-bëgg suñu borom ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne moom mooy def lu ko soob na man la mu yurit shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu képp koo xam ne bëggu dara lu dul yàlla dana ko jox lu gën ci lu nit di am di ko méngu mu ne wa kullu man xabla wusuli i'tazal walam yurabbihi murabbin xat ku man ne na képp koo xam ne dafa sóobu ci yoonu yàlla doon taalibe njëkk ngay yegg nag fa la sëriñ ba jëmee nga daal di murtad wàcc wala nga cëppeelu nee na kooko noonu day fa innahu man kooko yaquudu mu ngi xuus fi bahli rada ci géejug alkaane wala yaji'u minhu shay'an abadan te kooko loola muy def nga xam ne aju ko ci ndigal kooko du ci am barke loola du ci am dara loo xam ne lu mu ci bëgg la ba faw sëñ Musaa Ka nee na amaana kuñ naan murit saadiq la te fekk booba muy marit shaariq muy koo xam ne jubluwul yàlla te sàcc mu ne day daanu ay jël ñu naan maj sóob la te xam ne rombul am mànd sax ay sóob la day daanu ay jël ñu naan maj sóob la te xam ne rombul ay am mànd sax ay sóob la mu ne Cheikh Bamba noon na kuy wuyoo aw santam te doo wuyub santaane doo ab santam yowmal xiyaam buy dugal yowmal xiyaam buy dugg doo ko séen te buy tàbbal saadiq buy dugal saadiq ya doo fa tontu kon Cheikh Bamba wax na lu leer nee na waaye képp koo xam ne da nga doon murit te taqoog moom mooy taqoog ay ndigalam bàyyi ay tereem doon na wax jege gu sori ak sori gu jege doon na ko wax ni kullu muridi bii yaluusu yashhadu fa innahu min al aza mubaadu bépp murit boo xam ne bëgg ngaa taqoog man da ngay jëfee li ma digale di bàyyi li ma tere nee na kooku min al aza mubaadu lépp luy lor ruuxam di roy lor bakkanam di lor jaamu yàlla yi da koy sori kullu muridin bi yaluusu yasaadu képp koo xam ne bëgg na ci sama texe mu jaar ca texe fa innahu moom kooka min al aza ci luy lor bakkanam ak ruuxam ak doomu aadama yi mubaadu da koy sori mu ne li kulli man biya taallaqa najaa képp koo xam ne nag ajoo nga ajin wii ci man toppee ma toppin wii ma la wax najaa mucc ga min kadari dunya ci nëx-nëxi àdduna ak i coonam wa fii yowmal xiyaami buñ fa demee najaa ne na daga mucc mu ne wa kulli man képp koo xam ne lam yaxwi amul cheykhan murshidan sëriñ bu koy jubbanti fa sayquhu sëriñam nag kon seytaani mooy seytaane xaysu xasadaa lépp lu mu jub jëfi rek loolu jëfi seytaane lay doon ndax amul benn giddi boo xam ne giddi spirituel la boo xam ne moo koy jubbanti mu ne wa kullu man fatama képp ku sonal
nafsahu bakkanam bila isnin ci loo xam ne àndut ak ndigal lo bàyyi ko min shaykhin ci sëriñ moo xam ne murabbi dafa yar ruuxam xajalaa dana am gàcc mu ne isil murabbi laa yuridu fil muridi ila wusuli naajiyan min al maridi ki nga xam ne mooy sëriñ bi cheikhu tarbiya bi du bëgg dara ci murid bi muy tarbiya lu dul mu egg ci yàlla rëkk waaye mucc tamit ci lépp loo xam ne tax mu féttéerlu ne waaye sëriñ boobu ni muy mel Sëriñ Tuubaa nee na wa cheikhu sëriñ booba laa yuxaalifu al mushafaa du wuteeg dara ak rasulullahi muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa man xawaa képp ku làq nag ridal murabbi ngërmaande ki nga xam ne mooy sëriñ mu cheikhu murabbeem nee na antafaa dana jëriñu ci kan lañ war a aju sëriñ bi ne wa man alaqa kuy aju nag wa man alaqa képp ku aju bi waasilin ci ku yegg wasal da nga yegg kon wa man alaqa képp kuy aju bi waasilin ajul ci ku yegg wasal ndax nga yegg wa man taalaqa képp koo xam ne aju nga bi aqsihi ci képp koo xam ne yeggul fenn an fasal doo def fenn wa kullu man képp koo xam ne lam yata adab zamana yaroowut ci jamono ala yaddi cheikhi ci loxob sëriñ boo xam ne bu xam feebaru jamono yi la feebaru ruux yi te di ko faj la fa yulaaqi mihana kooko day daje rek ak coono ñu ne wa kullu man képp koo xam ne la mu yurdi gërëmu ko cheikhuhu sëriñam falaa yanaalu du am mukk fii tilmise yi ci taalibeem googu maa amalaa li muy mébét kon nag léegi nu ngeen di def mu ne laa tafaaloo bu leen jëf chey an dara bi xayri izni ci lu dul ndigal gu bàyyeekoo ci sa sëriñ fal isnu ndigalkat du bàyyeekoo ci kilifa sart la min fi sa fi qubuli sha'ni ci nangu mbir ndax lan mu ne yaquudu bi zahiri wa batini man ataahu lillahi fi kulli zaman rasulullahi muhammad ak gaaya yi dañuy dimbale di jàppale di wommat ci zahir ak ci baatin képp ku topp yàlla ci bépp jamono mu ne waylun toroxtaange liman anita wala mudbira képp ku ma wutal si ngir jëm yàlla nga waxoon ba mu yàgg nga wane gannaaw nee na doo gis keneen ku ma tane mukk baada iradat ñu ani safara dinaa ko muñ te xam naa ne la nga bëgg ci man rek la ne nekkul feneen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa kamilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hablana kulla ma naxtaaru yàllaahu mbokk yi waxtaanu taalibe waa ngi noonu tënk nañ ko nag ndax bañ mu jël minute yu gudd waaye jombul beneen yoon ak dégluwaat commentaire yeeg laajte yi bu yegsee incha allahu luñ ci mën a doole danañ ko ci dolli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aqukum Mouhamadou Lamine Sène